salamakum encore une fois hein Elisa mo ñew jakarlo yeen ndax la mo xew ñu ne Sidi Diop muy ndaw Sénégal go xamantene bu xew la ñeppay xew fi ñu nan le confidentiel la mo xew ñu ne fan lay nexé man néna le Elisa dafa sop Elisa fune lay dugg ñemé capable mais lepp la moko jëf ci mom Wood Media TV néna la fepp la am sañ dugg xana ke ñu dal di jaagar jaagal dugg ci biir rek ma am ñima jox micro bi nga xamni ah munish event rek nañ fekkante ci biir man Elisa xala sop and ak Wood Media TV am munish event c'est lu mu def dafa rafet waaw fi mu toll ni sénégalais maroc yépp téwol nañ ko fi ndax borom bax la ñu and ci ak Sidi Diop muy doomu sénégalais comme ñun ñu ñew dal di koy dole rek mu dal di neex ko manam dal ni lañ ko namone senegal ñu ñew fekk ko fi ni munis dal di koy andi kon dal lañ koy rafetlu rek wa gis nga da na ñew représenter monsieur le gouverneur général ci sama sama tan son excellence accompagné de le ministre de madame tal et non chef tal pour venir assister à cette soirée de Sidi Diop organisée par munis pro donc ñu lepp promouvoir la culture sénégalaise d'être si humble parce que la culture aussi fait partie de la vie humaine. Lolo Tahot Senghor Dan Wahna, la culture, c'est ce qui reste lorsqu'on aura tout perdu. Donc comme c'est une culture sénégalaise exportée au Maroc, dans le deuxième terre, nous accompagnons tous les événements qui vont dans le sens d'aider la communauté à se regrouper en famille et puis de passer de très bons moments. Anakamo, Elisa. Wa ñong ci Sidi Diop bi xamba rek Sidi mo wax deug ya man dama koy bëggé woon vraiment kon tay da nga fasiné Chabira ah li nga sank nak na Chabira Sidi Diop dafa ñew ministère la na la carrément ñewal bës bu doy ni suñ ko jëlé dox ma ci cër rafet na ma ñew téw di ñaanal ñëpp jamm rek yeen ñaanal yalla yalla na jamm yaag yalla na jamm yaag amina xamna né da sa délégation waccé na fi ba zéro merci beaucoup merci beaucoup jëri nuy na la Assalamualaikum Elisa ma ngi len di nuyu di len sante di len gërëm télé bi parce que à chaque fois yéne ngi ci événement yi que ce soit sportif que ce soit culturel que ce soit politique absolument de passage ñu nuyu sen directeur Soumaré absolument di lan dal xew mi mom di Sénégal Maroc da ngay nam ki la ñoo ko la arab bu togué togué bi jekk bi da am lu ko fi tek da du ñoo ba VIP da du tok machallah tata arab ñoo la nuyu wa ma ngi len di fay di ko tantiyen lan nga gis tay ci munish event da di organiser li nga ñoo taxaw ko lo ci gis wa xana content rek di bëgg di ko ñaanal yalla lepp lu ci sentu rek yalla bu mu ko rëcc content nañ lool machallah lay wax télé bi tay di nek ay xalé yu ndaw doom sénégal ñoo tok fi ni di bëggal sénégalais lo ci xam no télé bi mom dama leen di ñaanal ci kaw ci kanam suñu baax jamm rek yalla leen yalla bëgg jamm doon leen suñu machallah kota arab ñoo lay jaajeufal content nañ sax sa bi rafet na nga ne content lool machallah dina le elisa mo sok elisa mo wané oh wudi ma jafu na la dugg ki la malam ciara la kay wax ma dal dama ma ñoo rek bu ko sa bopé ma ta ma ko gëna ma dugg fuf ma ciara ma la dugg ma ngi lay fay dañu gis nga ñoo ci munis event bi ni la mo ko waral as ndaje sidi mo ko waral kota la ci yow manam nanan ma lay nuyu bu baakha ba wa ma ngi len di sante bu baakha ba munis event da def xaw bu reuy bi da ñew tew ci def ci sa loxo lo gisé événement bi waaw waaw lu rafet la machallah donc dañ fi ñew pour jappalé suñu ay rakh suñu ay boy ni ay xalé yu baax sen loxo sét aussi wax deug neex yalla té nañu xalé mom bu loxom sété rek day neexa bokal ndapli motax ñu ñew rek def suñu délégation bu baax man ak sama doomu nday ñom bacc ak soxna si ñu ñew rek def bu baax pour ñew tok jappalé xalé yi wa man ma ngi leen di suivre yene gi liggey lu rafet ma koy suivre tout temps di len wax rek ci kaw ci kanam parce que diaspora bi wétatu ñu ndax yeen ki la mom ci kapo la ci wax kapo de tous les kapo comme de diaspora ma ci nuy la assalamualaikum wa wolu media nuy na len sargal na len dem jox sen wacc way di len delo ndugal di len jéggalu di len balu wax baaxa baax ci liggey bi ngeen def passal di ngeen jam ñeegi ngeen jam ak man man ci ak jom ji ak yene ji ma len nuy baax di len delo ziar baax kon dal tay fi la nexe fi wacc na tay de non néwon na len dara wacc néwon na len boy wacc ba zéro ndax la société de ministre de production ay cadre ñoo fi nek té
boy xol titre France waxon na la dara carte de l'Afrique ak pour les orphelins kon soirée bi nekone lo xamantene lepp luñ ci am rek pour dimbalé orphelins ñu taxaw jox wa gay comme dima lay ko waxe moy elisa fune lay dugg fune lay fund lepp la wut media tv en ak islam police event ah tay nak xam bi dafa ala domi Sidi Diop ñoo la talal waat Casablanca wa Marrakech wa Agadir wa Mamadia wa Rabat no bayul kenn tay ku ci mel jola doomu neyu barbie chou no fi tay bonu na xana ke di la jox dig dajé rek benen yoon ak elisa la dalu ko fay oppu na Go, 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 go.